dal leen ak jàmm ci seen bi di Makkan Bi TV abonné leen te activé cloche bi. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki askanu commune de Tankon population commune de Tankon rawatina mbokki nay leer CPGE convergence patriotique pour la justice et l'équité monsieur le maire El Hadj Abdoulaye Mbaye maire de la commune de Tankon maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara ak fu ay mën a féete rawatina ñi yeewoo ci biir commune de Tankon ak dëkk bu mu mënta nekk nuyu nañu la ziyaara la jox la sa wàccuwaay jël nuyoo beeg ziyaar bi jox ko chef de village bi nga xamante ni moo jiite sa dëkk teg ko ci loxo imam présidente des femmes mais également président de la jeunesse di nuyu dëkk yëpp di leen ziyaara macha allah di leen jox seen wàccuwaay di wax rek ne am nañu mbégte am fierté am honneur bu rëy rëy macha allah ginnaaw bi yàlla dogalee ñuy dund le 17 février 2022 ba tey di le 17 février 2023 tombeek ñi def benn at ci boppu municipalité bi di commune de Tankon en tant que maire donc war a ñëw incha allahu rabbi waxtaan ak yéen ci lu yaatu jëm ci suñu bilan annuel bi nga xamante ni macha allah déroulé nañ ko fii depuis le 17 février 2022 ba tey le 17 février 2023 mais nag dugg nañ ci le 18 mais yaakaar naa ne dinañu ko comprendre parce que tout simplement lépp ci liggéey bi la rek léegi ci ginnaaw ñu ngi woon Touba Sasmak ci ziyaare bu mag boobu di fa am te suñu baay suñu xarit El Hadj Ibrahima Faye macha allah doon ko woote ci teewaayu kilifa gu mag di Serigne Mouhamadou Lamine Bara Sène di doom ci Serigne Cheikh Ndigal Sène fa la ñu nekkoon ba léegi la ñu fa jógee macha allah donc ginnaaw bi ñu fa jógee léegi la ñu yegg si mairie vraiment ak dispositif bi donc ki nga xamante ni mooy le secrétaire municipal mais également ki nga xamante ni mooy suñu attaché de presse Serigne Modou Gueye macha allah borom Makkan TV donc suñu chef de cabinet Mor Ndaw vraiment tey fas yéene waxtaan ak yéen yaatal bu baax a baax macha allah ci li nga xamante ni moom mooy bilan annuel monsieur le maire El Hadj Abdoulaye Mbaye après un an n'est-ce pas à la tête de la municipalité de la commune de Tankon di wax ne rek alhamdulillahi rabbil alamin macha allah di wax ne ñu ngi ñëw ak yéen très rapidement ci bilan bi nga xamante ni en réalité moom la monsieur le maire de la commune de Tankon El Hadj Abdoulaye Mbaye jot déroulé en tout cas depuis le 17 février 2022 bi ñu ko installé ba tey le 17 février 2023 bilan nag bu ñu koy wax dafa am ñaari façon bilan donc am na lu ñuy wax le bilan matériel et le bilan immatériel le bilan matériel mooy li nga xamante ni nit mën na ko teg baaram nit mën na ko joxoñ nit mën na ko gis nit mën na ko wane loolu mooy un bilan matériel ah donc loolu yëpp dinañ ci ñëw mais dinañ wax également le bilan immatériel mooy doon loo xamante ni sax daanaka wax ko du yomb parce que lu ci gën a bëri day tënku ci li nga xamante ni moom mooy sutura discrétion te kilifa yi wala maire yi di ko jëflanteeg ñi nga xamante ni ñoom la ñu jiite te du doon luñ mën a wane waaye heure bu ñu waxee nag ñañ ko jëflanteel danañ xam ne carrément lii ñuy wax ñoom ñoo tax ñuy wax parce que la ñuy wax dox na seen diggante en tout cas ak lii maire di wax kon nag di wax rek ne en réalité loolu mooy le bilan immatériel day interpeller surtout sur le plan social ah voilà donc sur le plan social ah des fois sur le plan religieux ak yu mel noonu et cetera dinañ ci ñëw voilà donc di wax rek ne loolu moom mooy doon ñaari pàcc yi nga xamante ni mooy bilan bi ñu fas yéene teg ginnaaw loolu niñ ko bëgg a dérouler ba tey incha allahu rabbi première pàcc bi dinañ ko tàmbalee ci fi nga xamante ni en réalité mooy bërëb bi ñu toog di mairie commune de Tankon doon tey fi nga xamante ni moom mooy palais commune de Tankon doon fi nga xamante ni moom mooy gouvernance
commune de Tankon doon fi nga xamante ni mooy préfecture commune de Tankon mais doon également fi nga xamante ni mooy sous-préfecture commune de Tankon ah doon makkaan bi nga xamante ni macha allah mooy kër njiitu réew mi ah voilà donc fii lañ koy tàmbalee waxtaan ci ak yéen yaakaar naa ne diggante daaw ak ren fàtte xaju fi ñu fekkoon barab bi ak ni ñu ko fekkee woon ak fi ñu ko jëlee ak xaar xanam biñ ko fekkee woon ak bi mu yor ren actuellement ni dinañ ci ñëw tout à l'heure incha allah rabbi waxtaan ci mais également di wax rek ne dinañu ñëw bu ñu paree ci wàllu mairie bi ak réhabilitation bi ak li ci aju yëpp dinañu ñëw ci li nga xamante ni pour bilan bi gën a explicite yomb neex a dégg ci juróom-ñeent banqaas wala compétence muy dayoo yi nga xamante ni état central moom moo ko jël dénk ko gox-goxaat yi muy commune di fàttali na communes yi dañoo jël 9 compétences transférées dénk leen ko pour que ñu koy doxal ni nga xamante ni noonu la war a doxee loolu dinañ ci ñëw compétence par compétence donc domaine bu ne rek incha allahu rabbi dinañ ci waxtaan ak yéen wax leen ci en réalité monsieur le maire de la commune de Tankon ak équipe municipale bi ak tout le conseil municipal jéego yi nga xamante ni macha allah def nañ ko ci diggante daaw ak ren incha allah rabbi dinañ leen ci ñëwal léegi mais bu loolu weesoo c'est vrai que ni domaine de compétence yooyu bëri na jéego yu ñu def rawatina mu jëm ci wàllu projet donc yu nekk en étude projet yoo xamante ni c'est déjà finalisé projet yoo xamante ni macha allah donc mu ngi en phase d'exécution dinañ ci ñëw lu mel ni en réalité wàllu yoon ci biir commune bi lu mel ni wàllu ndox ci biir commune bi lu mel ni wàllu courant ci biir commune bi lu mel ni wàllu également mbay mi lu mel ni wàllu élevage bi et cetera yooyu yëpp doon ay mbir yoo xamante ni incha allahu rabbi fas yéene nañ ñëw ci bu baax a baax mais di wax rek ne bu loolu yëpp en réalité weesoo dinañu ñëw surtout ci li nga xamante ni en réalité moo jëm ci wàllu fi nga xamante ni suñu diggante ak administration yi wala yeneen élus que ça soit les députés wala le président du conseil départemental les ministres les directeurs généraux yooyu yëpp dinañ ci ñëw incha allah def ci waxtaan mais également ñëw ci li nga xamante ni aussi surtout mu ngi jëm ci wàllu en réalité état civil bi donc ci wàllu mairie bi doxalin beeg et cetera bu ñu ne état civil nag bépp xeetu papier administratif document administratif bu maire am sañ-sañ di ko délivrer rek incha allah rabbi dinañ ci ñëw ci biir waxtaan bref ci tënk di wax rek na en réalité loolu la ñu fas yéene woon introduire voilà donc introduction bi loolu lay doon wàllu état civil bi dinañ ci ñëw waxtaan bu yaatu ak li ko ëmb yëpp voilà macha allah donc wax naa ko léegi lu jëm ci wàllu également suñuy relation avec les autres élus locaux et cetera yooyu yëpp dinañ ci ñëw très rapidement donc waxtaan donc à titre introductif loolu lañ bëggoon a tàmbale donc waxtaan ci wàllu social bi également dinañ ci ñëw bu baax a baax mais surtout également wàllu monsieur le maire ak boppam donc peut-être ak doxalinam donc yooyu yëpp incha allah rabbi dinañ ci ñëw waxtaanee ko donc bref di wax rek ne lii mooy introduction bi ñu leen tegal leen plan bi donc très rapidement incha allah rabbi ñu tàmbali li nga xamante ni moom mooy développement bi merci. sëñ Modou Gueye di la sant di la gërëm donc di suñu attaché de presse macha allah di ko sant di ko gërëm di wax rek ne mu ngi def liggéey bu am solo poussière bi bari na lool léegi la ñu jugee Touba sax mag naan poussière ba doyal ñu ngi fi tàmbali waxtaan bi presque 1h du matin mooy na war a ànd ci incha allah rabbi ak Makan TV donc ba émission bi jeex ci kàttanu yàlla voilà. donc li ñuy tàmbalee jëm ci wàllu li nga xamante ni en réalité moom mooy mairie Tankon yaakaar naa ni le 17 février 2022
suba soosu bi yàlla dogalee ñu ñuy installé fii ci mairie bi melokaan bi ñu fi teewoon fekkee mairie bi diggante daaw ak ren yaakaar naa ne fàtte xaju fi umpul kenn ñëpp xam nañ ko jamono jooju mën nañoo wax ne mairie bi kenn nekku fi woon mën nañoo wax ne mairie bi dañ ko déserté woon mën nañoo wax ne mairie bi doon na béréb boo xamante ni en réalité doxuloon ce n'était plus fonctionnel ah voilà donc damay tooñ des fois ñoom Ablaye Gueye magasin lañ demoon wuti ah donc ak patron ba woon quoi dem ci magasin ba rek voilà c'est ça tëji ko donc di fa doxal bàyyi mairie bi complètement mais yàlla dogal macha allah ñun bi ñu yegsee keroog ñu installé ñu la ñu ne ñun duñu dem ci magasin ñun dañuy ñëw ci mairie bi nga xamante ni en réalité moom mooy institution municipale bi fi nga xamante ni moom lañ tabax pour lépp lu jëm ci wàllu doxalinu mairie ngir nekk fi fexe changer xar xanamam voilà fexe taaral ko fexe jëmmal ko mais fexe surtout également mu méngoo dëppoog li nga xamante ni mooy norme mairie yi nekk à l'image de tout le Sénégal voilà donc ci la ñu ñëw bi ñu ñëwee yàlla dogal ñu nettoyé ko donc defar ko macha allah yaakaar naa ni ba mu xaw a ba mu xaw a neex a xool tuuti voilà donc ñu arrangé chaise yeeg table yi naa ca voilà monsieur le secrétaire municipal Ablaye demal sa magasin ba la fa nekkoon nga andi ko fii ñi tàmbali ci biir loolu di fàttali que ni mairie bi biñ fiy ñëw ni ma ko waxee léegi fekkuñ fi woon dara ça a été déserté maa ngi fàttaliku ba tey fi may wax ak yéen nii photocopieuse bi fi nekk photocopieuse boobu maa ko jëlee ca Daaru Salaam fekk maa ngi ko tijji benn boutique boo xamante ni papeterie laa ko defoon ak tout ce qui est vente accessoire téléphone et tout photocopieuse bi falaa ko jëlee pour mën a fonctionner loolu li nga xamante ni moom mooy mairie bi ñu ñëw installé di doxal ci diggante bi macha allah yàlla dogal ñi décroché entrepreneur waxtaan ak moom pour jéem a réhabilité mooy yeesalaat li nga xamante ni mairie bi donc bi ñu ko réhabilité gis ngeen ko ci lu jiitu loolu mën naa wax ne am na benn liggéey bu ñu waroon a def ci mairie bi sàgganee ko lu mat at ñaari at fekk entrepreneur bi fayoon nañ ko ko sax mais bi ñu ñëwee lañ ko sommé waxtaan ak moom jox ko délai mu def liggéey bi moom mooy charpente bi ngeen gis ci kaw yaakaar naa ne biñ fi ñëw amu fi woon te biñ fi ñëw également mairie bi ñëpp seetlu woon nañ ne da daan senn bu métti mais yàlla dogal na macha allah bi ñu yegsee ci la entrepreneur bi def liggéey bi ci war yépp bi ñu paree ñu enchaîné ak moom mu pentiral ñu ko ba tey xar-xaramu mairie bi neex a xool mais yemuñu ci ñu décroché beneen entrepreneur pour équipement mairie bi donc tey yaakaar naa ne mairie bi du man sax maa koy présenté mais moom mooy présenté boppam ki ñu koy waxal mooy ki fi tegul tànkam mais képp ku fi teg sa tànk xamoon mairie bi xam ko tey war nga xam ne y a une très grande différence donc tey gis ngeen bureau macha allah monsieur le maire ni mu mel naka noonu lañ équipé yeneen bureau yi jàpp naa ne ci ay jamono ba fa ñoom Ablaye sax nekkee ku fi ñëwaan boo fi fekk loon machine Ablaye Gueye bu sonn boobu lool amul beneen machine boo fi fekk mais léegi yaakaar naa fi may wax ak yéen ni lu mu gàtt ñetti ordinateur yu bees tax ñu ngi ci mairie bi vraiment lépp rek ngir fonctionner loo mairie ay imprimante lépp lu ci aju écran comment dirais-je caméra de surveillance donc tout ce qui est en tout cas utile pour une institution mu fonctionner dans les conditions optimales dans les conditions les meilleures fexe nañ ba andi ko ci mairie te loolu tey du ni ma ko waxee man rek maa ciy wax mais seede la bu yaatu ci département de Bounkiling rawatina région de Sédhiou macha allah tey mairie Tankon vitrine la mooy seetu image la donc loolu moo doon suñu premier objectif ndax bokkoon na ci
engagement yi may jël benn jour ñu ngi ma doon dalal ci groupe bi ne ma lan moo gën a doon sa urgence ma ne leen bokk na ci mairie bi nga xamante ni moom mooy mairie Tankon ci kàttanu yàlla incha allahu rabbi bu ñu falee balaa weer wi di delsi xar xanaa moom bëgg naa mu soppeeku ba ku fa dem ku ko gis da nga xam ne fii ni meloon ak ni mel tey du benn loolu mooy bilan bi njëkk te yaakaar naa ne loolu réussir nañ ko macha allah tey salle de délibération bi également ku ko xam bu njëkk ba xam ko léegi yaakaar naa ne am na différence la fa nekk également gis nañ ko ay ventilateur écran plat bu mag et cetera voilà donc lépp non seulement ngir mettre dans les meilleures conditions et à l'aise le personnel bi fiy liggéey mais également le conseil municipal parce que ku ne xam ne léeg-léeg bu ñu fi dajee réunion bu ñu xëyee ba yegg ba toog des fois dañuy dem ba bëccëg wala ba ngoon tey suñu salle délibération booyee macha allah ku fa dugg rek xam ne dugg nga ci salle te nag yaakaar naa ni de man dew ma fenn lu jëm ci sama yeneen xaj na yeneen mairie yi mel ni suñu yos waaye ay information dana ma fi fekk yu bare bari par rapport ak mairie bi ni mel ak yeneen yi kon su ko defee di wax rek ne sant nañ yàlla bu baax ci loolu ndax défi la woon te défi boobu relevé nañ ko bokkoon na ci bilan bu njëkk bi pourquoi parce que tout simplement ñun dañoo jàpp ne mairie bii moo doon fi nga xamante ni moom mooy xar xanamu commune bi wax naa ko léegi président de la république bu doon dugg ci commune de Tankon fii lañ koy jaarale gouverneur buy dugg fii lay jaar préfet buy dugg fii lay jaar sous préfet noonu te niñ koy waxee nag uude moom ni mu la gisee rek la lay ëwalee ONG bu mu mënti doon bu paree pour liggéey mairie Tankon wala projet bu mu mënti doon fii lay ñëw donc loolu joué na lu bari ci wàllu performance tubaab di ko wax performance ñu koy wax wàllu jéego ci wàllu ci olof jéego yoo xamante ni macha allah commune de Tankon def na ko par rapport ak institution bi ni mu mel mais nag ni ñu koy waxee institution boo xamante ni defar nañ ko voilà c'est ça mu mel ni mu war a mel bu amul personnel bi mu war a am également ñi fay liggéey lañ fa war a liggéey daanaka solo si lu bari mais de la même manière ni ñu defaree mairie bii de la même manière ni leen seetloo diggante daaw ak ren jéego yi fi am jëm ci wàllu état civil bi wax naa ko léegi wala maa sori dara dinaa ci ñëw état civil bi bu ngeen ko seetloo en réalité diggante daaw ak ren li may njëkk a wax mooy bu njëkk ba fii fàtte xaju fi mu leer encore une fois fii la ñu lépp fekk kayit bi gënoon a ñàkk solo muy certificat de résidence ab citoyen commune de Tankon daka daan soxla ñëw ba ci mairie bi fii doo gis ko la ko signeel nga koy wër ci biir dëkk bi am na fi benn yoon am na fi ñaari yoon am na fi ñetti yoon wala nga yendu suba ba ngoon jot bëgg cee jot doo ci jot loolu luñ fi nemmeeku la woon rawatina surtout jamono ji nga xamante ni en réalité élection yii di élection locale yi sax gënoon na jege si ñun ñëpp dund nañ ko fi ndaw lu jëm ci wàllu extrait on n'en parle même pas lu jëm ci wàllu papier de mariage wala papier de décès wala yeneen en tout cas tout ce qui est état civil ñëpp xam na li ci askan bi daan daj tey fi may wax ak yéen nii am nañ personnel bu ponctuel assidu régulier nga xamante ni tous les jours lundi ba àjjuma heure boo fi xëyee ñëw ci mairie Tankon 8h ba 13h kayit goo fi mënta soxla boo fi ñëwee dinañ la ko defaral nga ñibbi sa kër 15h ba 17h boo fi ñëwee dinañ la ko defaral nga ñibbi sa kër te amu fi woon kon loolu bokkoon na ci suñu combat et je pense que c'est un combat qui est déjà réussi loolu c'est important ñu leeral ko ci fànn boobu beneen bi lu ñu nemmeeku woon la fii mooy ñun biñ fi toogee diggante daaw ak ren 17 février 2022 17 février 2023
képp ku yeewoo ci commune de Tankon ku mën a taxaw ne biñ fi équipe bu bees bi ñëwee ak léegi lekkal nañ ma junne ci mairie bi wala ñaari junne ci mairie bi ci wutam kayit mën ngaa dugg directement léegi ci groupe bi ne man la amu fi ndax bi ñu ñëwee personnel bi ñu fi fekk loolu lañ leen njëkk wax mooy bëgguñu ñu laal xaalisu kenn képp kuy wut kayit nañ la jaarale fi nga war a jaarale nga fay lu méngóog kayit ba ngay sàkku ñu jébbal la ko nga dem doxi say soxla mais laaj xaalis avant borom di daw ci kayitam amu fi te nañ waxante dëgg avant ñuy jagsi ci avant équipe municipale bu bees bi di fi ñëw ñaata yoon li ma dégg ay doomu aadama taxaw di ñaxtu naan ñàkk naa lii aw ma kayit kenn xamul nu mu toll te loolu amutu fi diggante daaw ak ren xaj fàtte dafi xaj ba ci ñun audience foraine biñ fi lancé woon dañoo taxawoon publiquement ne laajuñ kenn benn dërëm na ñëpp déposé si laajuñ kenn benn dërëm tekkiwul ne duñ fayeeku de mais lañ ci jublu woon mooy en réalité na nit ñi ñëw déposé seen kayit yi mairie bi jël ko en charge ñi jàllale audience bi bu audience bi génnee ñi lancé ne kayit yi génn nañ képp ku jël ci sa kayit nga ñëw fay sa xaalis ñu jox la sa kayit loolu yépp biñ koy proposé di ko décider tegoon ko ci cadre en réalité bañ a laaj à l'avance nit ñi xaalis ñi naan joxe naa fa ñaari dërëm ak joxe naa fa junneeg joxe naa fa ñaar téeméer rek ba léegi jotaguma kayit loolu lañ ci jublu woon ngir liggéey ci non seulement sago mais liggéey ci anam bu transparent mooy ci lu leer nañ ba kenn du mën a taxaw wax ne man joxe woon naa nangam ba léegi sama kayit génn amu fi et je pense que loolu baax na ñu leeral ko nañ jëm ci état civil bi diggante daaw ak ren biñ fi toogee ak léegi lu toll ci junne kayit ñu ngi koy finaliser président tribunal accordel nañ ñu ko pour ñu jàllale ko audience foraine xaj na nag nit ñi léeg-léeg ñu yàkkamti mais danay wax ne bu ñu fàtte ne benn président tribunal moo am région de Sédhiou région bi am na 43 communes ñeent fukki commune ak ñett waa ñeent fukki commune ak ñett commune bu ci nekk am jafe-jafe bi ngay dund benn nit war ko signer ndax ni ñu bëggee mu gaawee war na ko mën a gaawee non je ne pense pas li ci am solo ba am ci solo mooy li ñuy wér péng ba leer ñi te ma yàgg ko wax mbiri kayit moom bokkut ci li nga xamante ni man teena maa nelaw mooy incha allahu rabbi balaa ñi naan benn at ñaari at ñetti at maximum lépp lu jëm ci wàllu kayit lu ñuy fàttale suñu ginnaaw lay nekk ndax mbir yi ñu dugal bu ñuy pare audience boobu automatiquement président bi accordel nañu yeneen 1000 yu ñu war a dugalaat xaj na sax loolu xewal la loolu chance la warul jëm ci kaw ndax mairie yu bare bari moom 500 la leen accordel je parle sous le contrôle du secrétaire municipal muy Ablaye Gueye yaakaar naa ni mairie Tankon ba mu doonee mairie Tankon ba tey c'est la première fois ñi am audience foraine 1000 extraits de naissance mu ngi door a am ñu jëlal leen junne extrait de naissance yu ñu leen war a defal c'est la première fois mu ngi door a am mais junney këyit nag du caaxaan léeg ma tooñ gars yi xam nga rek añ ba suur rek sëñ Modou surtout bu seet bi toggee añ bi neex rek ñu tegal la ataaya nga dem ci tëdd ci dàtt ji dégg raay biir bi naan waa mais waaw li gars yi dañoo yéex gars yi lii gars yi yëndalu luñ fanaana luñ waaye ku ne xam ne ni signature lu toll ci junney këyit nga war ko signé loolu kenn xamul nu mu toll di wax rek ne en réalité loolu lu jara bàyyi xel la ci biir junney këyit yooyu noonu bu ngeen ko fàttalekee ñun laata ñuy doon maire amoon nañ en réalité yeneen presque 400 et quelques demandes yoo xamante ni dañ ko introduire woon mais ci jamono jooju situation politique bi demee woon na noo xamante ni ki fi nekkoon
liggéey ba mu ca waroon a def defu ko ba taxoon kayit yooyu am sooxe waaye ñun bi ñu ñëwee la ca waroon yëpp def nañ ko ba introduire ko li ñuy xaar mu génn ñu jox ko seeni borom moo tax bi ñu ñëwee yooyu la ñuy jox priorité mooy kayit yi ñu bindoon laata en réalité ñuy doon maire incha allah dina génn seeni borom jot waaye damay fàttali chaque fois li nga bëgg ba mu teelaa nelaw jaaxal la sa juróom benn fukki junne morom ñu ngi ko bëgg ba mu teelee naa nelaw jaaxal la kon il faut que nit ñi ànd ak patience encore une fois je le dis et je le répète man mbiri këyit bokkut ci li nga xamante ni moom mooy tere nelaw ndax leer na ma ni dañ koy jàll dañ koy weesu incha allah balaa moo yàgg mais bu loolu weesoo li nga xamante ni tey ñun ñëpp ñoo ci war a laxasaayu góorgóorlu ci mu war a doon li ñuy war a jàppale ci wàllu këyit mooy déclaration de naissance tey képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo commune de Tankon depuis le 17 février 2022 ba le 17 février 2023 ku ci sa doom juddu moins d'une semaine wala maximum Ablaye 1 mois non boo ñëwee déclarer sa doom fi nga taxaw balaa ngaa génn mairie bi ñu jox la sa extrait loolu moo su fi am balaa ngaa génn ñu jox la ko kon nag damay wax chaque fois balaa ngaa laaj say droit da ngay def sa devoir defoon naa ko fi benn waxtaan boo fàttalikoo sëñ Modou bu gàtt sax ma ne tey am na ñoo xamante ni kenn mënta fexe ba ñu tardé luuma saare alkaali luuma bëyëngu kenn mënta fexe ñu tardé ko Touba Mouride waxi noppi croisement Boureng waxi noppi mais seen doom juddu jaralu leen sol daal ñëw ci commune bi mairie bi fii ngir defar li nga xamante ni moom mooy déclaration de naissance ñu jox la sa kayitu juddu nga def bàyyi li ndaw day wax ne loolu rek macha allah doy na bilan di ko nuyu di ko ziar ak sëñ daam pour atam ren mi je veux dire pour être précis loolu c'est une avancée significative mais léegi nga yor doom yow war ko déclarer woo ko ba mu dépassé fi nga ko waroon a déclarer ba mu dugg finalement ci li nga xamante ni moom mooy audience foraine wala audience civile tu seras obligé maintenant de faire quoi nga ne waa commune bi defaruñ kayit wala sama doom bi amul kayit te yow ba kayit yombee mooy bi mu amee doom ñu ne la demal déclarer ko ginnaaw bi nga ko ngénte boo ñëwee ñi defaral ko kayit 530 ñëwuloo jaralu la ko nga xaar ba xale bi am 5 ans 6 ans 7 ans nga bëgg a taxaw ne waa maire gaa defarul kayit wala kayit commune bi kenn tooñu la yaa tooñ sa bopp nañ waxante dëgg aussi loolu dama bëgg préciser ko muy leer wax nañ ko waxati ko lancé nañ ko partout lépp lu jëm ci wàllu déclaration de naissance man li ma gëm mooy sëñ Modou biñ fi toogee gi léegi muy 2022 man jàpp naa ne xale bu juddu 2022 ci commune de Tankon ba incha allahu rabbi fa ñu jëm képp ku ci amul kayitu juddu càggante say waajur la mais ku ñëw ci mairie bi fekk fi ñu la ko defaral ñu signal la ko nga dellu sa kër loolu c'est une avancée significative ci wàllu këyit ñi fi nekk loolu lañ fi nekk te sëñ Modou li ñuy wax ne ku for yomb sëgg jafe la looloo ñu sonal bu njëkk ba lu ñu daan kaas mairie bi boo fa demee doo fa fekk nit gars yi ci seen kër yi nga leen di jëlee boo soxlaa këyit da ngay def ay kilomètres boo demee doo gis ku la ko defaral waaw léegi ñun ñu fexe ba personnel bi toog fi di xëy heure di wàcc heure léeg-léeg dañuy toog seen bureau yi di bàyyee di ëbbali ba wàcc jot ñu wàcc duñ gis kenn te jamono jooju yow yaa ngi war a am loo defarlu si mairie ñëwuloo xaar ba délai bi passé nga taxaw ne dama am problème mu këyit kenn tooñu la yaa tooñ sa bopp kon population bi nañuy sawar di sol seeni dàll di ñëw ci mairie bi di def seeni déclaration de naissance c'est important moo gën a yomb gën a jàppandi problème mu audience foraine yi ñuy dund ni yëpp li ko waral mooy sooxe dafa amoon ci ñaari fànn bu njëkk bi mooy dañ noon mairie bi doxul beneen fànn bi mooy parents yi amuñ woon cawarte pour ñëw mairie bi doxul moom bu ko fi kenn waxati te yaakaar naa kenn dootu ko wax kon bu dee am na sooxe ci fànn boobu noonu mooy population bi la nañu sol seeni dàll waaw ñëw danaa koy wax ku ci am doom foo mën a lijjante xar wala bëy ca luuma ja da nga dem
te bu weesoo boo ngéntee mënoo ñëw déclarer sa doom au nom de quoi te diggante daaw ak ren Ablaye war nga ma defal situation bi sax tey bu ñu ko doon calculer sëñ Modou boo demee matul dara par rapport ak li fi judd ci xale pourquoi négligence boobu c'est gratuit merci Ablaye li ñuy def nii waxtaan bi dama teg personnel bi yëpp ñoom ñëpp ñu ngi jàkkaarloog man di ma xool pour ku ci nekk liggéey bi ñu la sas boo amee complément d'information boo mooy jox nga jox ma ko Ablaye Gueye yokku na ci ne déclaration de naissance c'est gratuite doo ci fay dara sëñ Modou léegi kay loolu xanaa gën naa yombati parce que man xaw ma woon dañuy fayam duñ fay sax parce que man yooyu ni ma koy waxee rek daanaka tout ce qui est état civil donc du ma koy ci wàllu recette bi payor géeg yooyu noonu du ma ci voilà interférer voilà donc gën na ko préciser gën ko leeral duñ ci fay dara c'est gratuit duñ ci fay dara c'est gratuit kon loolu tey wax dëgg yàlla waratul poser problème na nit ñi parce que déclaration bi ñaari yoon la benn yoon bi mooy bu la neexee nga dem ci sa borom dëkk boo demee ci sa borom dëkk wala ci imam bu ngeen defaree kayit bi comment on appelle ça carnet bi am na fu muy toll ngeen andi ko ñu defar ko bu dee sax yow yàkkamti nga permettre nañ la nga ñëw individuellement boo ñëwee boo taxawee séance tenante ñu defaral la ko nga ñibbi te doo jaar hôpital wala ci chef de village kon kay lay amatul kon mbiri kayit na ci nit ñi farlu chef de village yi am nañu carnet poste de santé am nañu carnet kon na nit ñi farlu ci fànn boobu audience foraine dañ ko war a dépasser man li ma mun a wax daal mooy li fi nekk ci dossier en instance mooy dossier yi nga xamante ni wax dëgg yàlla mu ngi fiy nelaw ci wàllu commune bi ñi ñàkk kayitu judd danañ xaar suñu tànk tubay ba mu féete ñu ginnaaw mais à partir de 2022 jëm li ci kanam képp ku fi am problème mu extrait de naissance bul joxoñ mairie Tankon du ma ne maire sax mais mairie Tankon lay wax kon na nit ñi ñëw wut si kayit sëñ Modou nit ñi wut si kayit certificat de résidence on en parle même pas wax naa ko boo ñëwee séance tenante ñu defaral la ko nga def papier mariage et cetera papier de décès et cetera loolu sëñ Modou bokk na ci en réalité jéego yi nga xamante ni commune de Tankon def na ko jëm ci wàllu këyit beneen këyit bi nga xamante ni moom la ñuy wax attestation préalable de coupe mooy ñi nga xamante ni dañuy tabax ba pare soxla ay bant ñu daaje yooyu jéego bi ñu ci def diggante daaw ak ren mënuma ko wax kenn li fi jaar ci doomu aadama pour ñu jox leen këyit may leen këyit kenn xamul lu mu toll li ma ci signé te amul kenn ku fi ñëw ma laaj la benn dërëm te nag bari na foo koy bëgg dañ lay laaj xaalis wala mu jafe la lool waaye ñun man daanaka dama ko def gratuité danañ commencé nag dugal ko parce que mairie bi aussi dafa soxla xaalis comme que dañoo toogoon diggante daaw ren lu bëri desoon nañ ko formaliser mais dinañ ko formaliser au moins mais wàllu attestation préalable de coupe ñi tabax ba pare liñ ci joxe ci kayit ren kenn xamul ku ñëw ma defaral la kayit nga dem gratuitement amul kenn ku mën a wax ne fay naa ci lii wala joxe naa ci defar nañ ko ba taay fii nit yëkkati dara ne daf ñuy jox ñu ne ko jël ko dem jënde ji ko 5 defar nañ ko ba taay nit yëkkati ma ne ko demal nga dolli ko ci li nga war a jëndee 5 loolu du jeego ku fi soxlawaan attestation de coupe foo koy gisee doo gis sax ko loo ko defaral wala boo ko gisee sax di nga ci sonn wala nga am loo ci ñàkk diggante gi daaw ak ren ni yooyu aussi mënuñ ko fàtte bu attestation coupe bi weesoo mais ñëpp xam nañ ne li fi am ci jéego jëm ci wàllu délibération moo su fi am délibération mooy ku ñu wax ne yow tool yi yaa ko moom ku ñu wax ne parce que fii nag bu coow li weesoo ni ma koy waxee en réalité foncier bi yëpp mairie bee ko moom dinaa ci ñëw léegi décortiquer ko bu ñuy wax les 9 compétences transférées mais
ñi nga xamante ni mooy wàllu kër wala wàlli tool rawatina ñi ko soxla jëm ci wàllu def ay maraîchage liñ ci joxe ci délibération ginnaaw bi ñu respecté procédure bi pour muy leer ndax balaa ñu laa defaral délibération commission domaniale ak le secteur municipal danaa leen yebal ñu ñëw ci tool bi xool ku moom tool bi mu ne man maa ko moom ñan nga digalool ñu woo leen laaj leen borom dëkk bi ñu laaj ko wér na ni diwa ko moom mu ne waaw kan la digalool diw wóor na ne fii la yem mu ne waaw et cetera depuis combien de temps la ko moom kenn la ko gor question yëpp ñu dajale ko mooy rapport domanial bi Ablaye andi ko ñu liir ko bu ñu paree jàllale ko conseil municipal ñu délibéré ko nit ñaa ngi koy am dafa mos a am mosula am wala bu amoon bëriwul te léegi ñun ginnaaw bu ñu respecté procédure teg ko ci yoon képp ku ko bëgg boo ñëwee ñu defaral la pour respecter procédure boobu moo waral sax fi may wax ak yow nii lu toll ci fukki demande mu ngi ci sama kaw table mais dama ne balaa may oote conseil municipal il faut que commission domaniale bi déplacé wu dem ci dëkk par dëkk ñi mu intéressé yépp ñu dem ci seen tool yi mëne enquête yi laaj borom dëkk laaj ñim digalool ba mu leer nañ bu ko defee en réalité ñi defar seen rapport commission bi président bi signé ko ñu ñëw ma visé ko ñu door ko yóbbu conseil municipal voté ko moo su fee am te ku ne xam na ni délibération njëriñam foo ko natt weesu na ko tey projet yi li ñu bëri ci réew mi projet bu mu mënti doon balaa mu naa la finance dama lay financé ci maraîchage bënal la teen wala dama lay defal lii danaan la fa nga am délibération moo tax kenn mënuñu teg pression bañ yàkkamtee ko parce que bugguñoo dugg ci erreur bugguñoo dugg ci lu lëndëm bugguñoo dugg ci loo xamante ni ëllëg day indi contentieux wala litige foncier yaa ma ko maala ko ci kàttanu yàlla incha allah fas yéene nañ loolu jógee ci ñun moo tax actuellement ñi ngi defar automairie bu pare commission bi dina déplacé wu ak le secteur municipal ñu wër bërëb yooyu yëpp ba lépp leer ñuy defar rapport bi yóbbu ko conseil municipal jox leen loolu ci wàllu këyit ndax mos na fay am bi mos a am délibération na ma ko wax wala boo amee tamit bariwul te léegi vraiment aussi jàppandal nañ ko lool et je pense que c'est extrêmement important lu jëm ci wàllu këyit kon bref pour tënk ci wàllu boobu tout ce qui est document administratif sëñ Modou mu doon avancé bu am solo bokkoon ci samay priorité wala surpriorité objectif boobu je pense que ni c'est un objectif qui est atteint Ablaye en tout ce qui concerne document administratif amul benn boo xamante ni dina ko bëgg mu jaar ci yoon ngay ñëw fii muy soox ba mu des nag ni ma ko waxee audience foraine wàllu audience foraine il faut que ñu leeral ko nit boo demee ba toll foo xamante ni mënatoo am kayitu juddu dépassé nga fi nga doon defee déclaration de naissance ñaari yoon nga mën a am pour am li nga xamante ni moom mooy extrait mooy audience foraine wala audience civile audience foraine ni moom la président tribunal yi di may mairie yi bu ñu leen ko mayee boobu mairie bi moom mooy gàddu lépp boo ko déggee mooy def signature am moom la ñu indil kayit yi mooy def lépp ñiy fay mu jël ko yóbbul président tribunal bi mu def bu ñu paree andi def ko ci registre yi door ko joxe mais am na beneen bu ñuy wax audience civile bi nit ki bu dee daa yàkkamti wala mu jàpp ne moom mën naa jël yoonu boppam day ñëw mairie day dem tribunal ñu jox ko kayit mu ñëw mairie maire bi visel ko bu maire bi signé def li muy def ba pare après jox ko moom mu demee tribunal ñu jox ko date bañ koy jox mu dem taxaw def audience civile moo ñu posé ko ay question mu tontu posé ay question tontu ba après ñu jox ko date door ko délivrer mais loolu ku ne xam na ni en réalité actuellement nii fi may wax ak yow li ko gën a jàppandi gën ko yomb mooy audience foraine te audience foraine du am loolu moom boo xasee ba yóbbu koy def président tribunal day jël en charge lépp kon bu mooyee audience foraine bi te la ko sabab ma wax leen ko mooy lépp lu jëm ci wàllu kayit di audience foraine mënul gaaw ndax 43 communes moo nekk ci région de Sédhiou te benn président tribunal moo koy signé comme que benn président tribunal moo koy signé il faut que mu jël temps ñun li ñu fekk commune de Tanko ëpp na juróomi junne wala juróom-benn junne fi mu toll nii li ñëwagum atam ren bi rek yaakaar naa mat na ñetti junni bañ koy woote ñi ciy ñëw tamit waxoon naa ñëpp lu leer nañ newoon naa carrément ñetti junne yëpp mënuñ koo defarandoo dañ koy def comme pàcc yóbbu première lot président bi dóor ko nga andi joxe
mu andiwaat deuxième lot mu dóor ko nga joxe troisième lot après ñu tijjiwaat liste bi ñeneen andiwaat noonu lay demee ba keroog muy jeex nañ ko fi mu leer nañ. Encore une fois je précise boo gisee sax biñ koy lancé nanguma kenn joxe benn dërëm lii laa ci doon bañ moo tax ñu ngi koy liggéey ci sago balaa moo yàgg premier lot bi moom incha allahu rabbi sëñ Modou dina pare 1000 yoo xamante ni moom c'est la première fois ma préciser ko junney këyit yu judd yu war a génn yoo xamante ni mu ngi door a am commune de Tanko ñu war ko jébbal incha allahu rabbi seeni borom balaa moo yàgg ci kàttanu yàlla léegi tey mu génn incha allahu rabbi loolu baax nañu leeral ko. Pour terminer ci chapitre boobu damay comment dirais-je insister que ni nit ñi fàtte xaju fi waaw fàtte xaju fi dafa am loo xamante ni en réalité boo demee ba mu yomb la ba mu yóbbee la nga fàtte la nga daan daj yaa ngi ci njuumte goo xamante ni boo moytuwul dana la yóbbu fooy récceew li gën a neex rek ci mbir mi mooy ni ma ko waxee biñ fi toogee léegi kenn déggatul joxe naa 100 francs ci mairie bi te awma kayit joxe naa 100 francs ci mairie bi te awma kayit loolu moom jeex na fi man bokkoon na ci sama xeex rawatina yow heure boo ñëwee mairie boo taxawee ñu defaral la sa kayit nga dem loolu bu dul bilan lan mooy bilan nañ ma ko wax ndax mairie bi noonu la daan doxe ndax looloo fi nekkoon proposé nañ ma fii ne ma est-ce que duñ def sax bu gars yi indee seen kayit 10 heures ba comment dirais ñu wax leen midi ñu jël si ko ma ne non nañ bàyyi xel ne nit ñi fa ñu jógee dafa sori trop ku def ay kilomètres boo yegsee nañu defaral sa kayit. beneen mbir bi pour jàppale sama personnel sëñ Modou da ngay gis koo xam ne dafa war a ñëw defar si kayit mu ne dañuy xaar ba jour lu ma saar alkaali léegi bu yegsee au lieu que mu ñëw defar lu si kayit mu ne day jumal lu ma de dem jënd li muy jëndi bu jëndee li muy jëndi dajaleeg midi wala 1 heure jot mu ñëw fii 1 heure toog boo xee mu ne fekk ma fi kenn wala mu ñëw daje gars yi di dem pause mu ne noog defaral leen boo nekk maa ngi dem pause mu ne non te moom dafa demoon ci ay soxla loolu waxoon naa ko bi ñu may installé man sama discours du varié sama discours du changé naa ñëw ci loolu léegi kon nañu xam ne administration bi dañ leen fi teg pour ñu liggéey mais ñoom it ni population bi amee droit ñoom it noonu lañu amee droit mooy heure xëy heure wàcc ndax ñoom comme ci mën ci doon boo xëyul heure danaa la rappeler à l'ordre boo wàccul heure danaa la rappeler à l'ordre kon booy xëy heure di wàcc heure population bi aussi heure bi ñu war a ñëw nañ ko ñëw ku fi ñëwul heure bi nga war a ñëw mënoo fexe ba imposer ñi defaral la wala nga téefi ki nga xamante ni aussi bu noppalu jotee dafa war a dem noppalu ji bref loolu laa bëggoon wax ci page boobu pour le moment sëñ Modou ñu tëj ko jëm ci wàllu état civil bi donc jàll très rapidement ni ma ko waxee tout de suite ci li nga xamante ni en réalité moom mooy maintenant les 9 compétences transférées hein mais avant loolu xanaa ñu naan ndox rek sëñ Modou nga def pause ñu naan ndox ah voilà c'est ça ah voilà